alxames di 26 octobre 2023 yemook fukki fan ci rakkaati gàmmu atum ju nekk ñeent téeméer ak ñeent fukki juróom looy baaxee mbokk yi. imam tey li may baaxee mbokk yi li jiitu mooy nañu dem Xeltu TV di abonné te partagé yeneen seen yi nga xam ne si ne ñun ak ñoom mooy liggéey lu mel ne Daaru Salaam la Daaru Salaam ak majalis bu sama rakk bi bu jililoo sama rakk la sa xarit la moo de di dugal waaye ñaari numéro yëpp lay def macha allah koo xam ne daal mën ngaa def ñaari numéro yëpp mën na laa yaata ci biir xam ne mënoo ko nag nga bàyyi yow suñu xeltu jil sax xam naa il faut ñu waxtaan pour jox ko xeltu mu gérer quoi pourquoi pas jil loo xam macha allah imam tey li may njëkk a may koo xam ne si ne waxoo TikTok bi de waaw TikTok Mourtala Sow bi nu mu tuddati Mourtala Sow ST Média Satouba ST Média mooy TikTok bu Mourtala Sow bi ak Cheikhouna Niang Xeltu TV mooy TikTok bi Xeltu TV boo demee ci TikTok bu dee Mourtala Sow Satouba TikTok imam tey li may may wàllum tële koo xam ne koo xam ne awraam dadul dëgër benn day gaaw a wàcc wala awraam dafa nooy wala daal day gaaw a daanu imam bi may joxe tey dafa am doole yaa xawiyu yaa matinu 616 ngay bind ñaari baat yooyu yaa xawiyu yaa matinu 616 juróom-benn téeméer ak fukk ak juróom-benn leer na boo ko bindee ba noppi nag boole ko reeni daqaar fekk da ngay jàmb këyit wi nii ba mu yàbbi nga jël reeni daqaar raxas ba mu set xooj ci baraada bi togg ko ba mu ñor imaam di ko naan boo ndekkee nga naan kaas boo añee nga naan kaas boo reeree nga naan kaas juróom-ñaari fan imaam moom awraam dana dëgër këcc ba soxnaam dana kontaan bu doon koy gaaw a daanu yéeg rek daal di wàcc gaaw a daanu ko day daal di dakk waaw moom saa bu mooy dem saa bu bëggee daanu day wàcc imaam koo xam ne si ne dangaa tële nag bokkul ak ku yëfam nooy tële mooy koo xam ne yëfam moom fonctionné wut jubut daa sëggëre na laaj dara yënguwut imam ku tële na wut ñetti nen lii moom da nga koy def léegi mu dañ léegi déggoo da nga koy def léegi mu def léegi da nga def léegi mu dañ léegi imam wutal ñetti nen nga bind ñetti sóoratul Bayyina lam yakun llaziina kafaru ba saaroo jeex nga bind ci bu góor bind ci bu jigéen bind ci bu nguli ngaana muy lam yakun bu bind maas ko tomb ko ak beneen sóoratu lam yakun bu bind tomb ko ak beneen boo xam yax bi rek ngay bind nga jàmb ko jël neen ba xale ko xolli neen lekk bàyyi ba saafara sa sedd guy ba nga mën ko naan nga naan ko te léegi ci saasa lay dañ la affaire bi naan tépp jug fudd waaw koo xam ne dañ ko dëddale ak soxnaam koo xam ne dañ ko dëddale ak borom këram koo xam ne dañ ko dëddale ak place am mënu faa toog liggéey bari na lool ci réew mi koo xam ne place am mënu faa toog koo xam ne bëgg na borom këram lool bu demee kër yaam day jooy dama bëgg demaat sama kër borom kër wala góor goo xam ne bu tukkee day yàkkamti def lu ne ngir bëgg gis soxnaam te bu ñëwee doyal ci moom loolu dëddale la imam li koy dindi nag li koy toj da ngay bind xaala Muusa maa jixtum bihi sixru inna Allaaha sayubtiluhu imam man dama bëgg moom nit ñi xam aay yi may wax li muy firi loolu la bëggoon ñu xam ko man xam ne man bëgg ma gaay yi xaala Muusa maa jixtum bihi sixru inna Allaaha sayubtiluhu inna Allaaha laa yuslihul xamalal mufsidiin di yëwanal mburu may yàq ñi imam ay boobu lay bind boole ko xobi laalo xobi guy laa bëgg wax wala laalo guy waaw laalo guy la koy boole imam sangoo ko juróom-ñaari fan dëddale bi day dañ bu dee jigéen bu dee góor gi ku la laal voilà imam joxe woon naa fi planning am ñeneen ñu koy laajaat ndax planning yi jigéen ñi def nañu wàññi son bi planning yi jigéen ñi def planning yi jigéen ñi def imam yurut sax léegi ñu bàyyi nañ mu jàll son yi mën ko bàyyi mu jàll imam planning yi jigéen ñi def baaxul de imam kaay ma jox jigéen ñi planning bu gën te du indi benn jàngur seen wér-gu-yaram waaye nag lu jafe la imam ndax yaxu baaxoñ daa jafee gis ndax baaxoñ bu moroom jëlee da koy suul te lii boo ko bindee yaxu baax nga koy boole waaye li fekk jigéen ñi mi ngi koy takk saa bu bëggee ëmb bu ko tekkee ëmb waaye bu ko tekkee du ëmb waaw moom lay àndal waaw bàyyi ma waaw bu demee ci nit ñi dañu ko am ñi jaay yëfi garab yi waaw ëpp nañ fay jële ñooñu am na fa njëriñ imam ëpp nañ fay jële imam ay bi ngay bind
da ngay bind fa baxasa la xuraaman yabxasu fil ard li yuriyahu kayfa yuwari sawata aqihi ba aya ba jeex nga boole ko yaxu baax jox jigéen mu takk ko loolu mooy planning bi gën ci mboolem planning yi du ko andil benn jafe-jafe ci wér-gu-yaramam te bu fekkee daa bëgg a nàmpal doom ba doomam fer mu dëkk ko tekki incha allah bu ko defee du jël am imam ku bëgg wërsëg wu yaatu lool na bind suratu rahman wala na bind bayit yi ba noppi day bind bayit yi yaakaar naa ma ngi ca xasida ka sindi di fama lana si waa ko antul baru yàllaahu waaw kay ba bayit ba jeex mu ba macha allah ci sama waaju ndey ñaaw ngata ca yaaka annahu yaqur wal marjaan yàllaahu ya rasixu dayaani yàllaahu ya sawab yàllaahu ya fuhaadi ya kunusu xayra kansin moom ngoo bind maam boole ko mboq sangoo ko ba noppi weer mboq yi ba ngoo nga xonte ko ay bàyyi ma suñu borom dana yokk sa wërsëg ci wér gi yëpp imam koo xam ne ak njabootam dañoo tàqalikoo njaboot gu jubóowul billahi boo ko defee force dañuy jubóo waaw yi jubóo mooy lan suratul a'la mooy sabbih isma rabbikal a'la ubbil ma miimi def ci seen tur ñoom ñëpp ginnaaw ba nga jiite sa tur nga tëj ko imam jàmb ko wut resu bëy wala resu nag wala resu xar rek fexe ba togga ko saafara si ku liggéey wàccagul fexe ba may ko ku ci lekk boo gisul sa morom sa bopp day metti mooy jubóo gën a gaaw imam lu baax a ngi ne ci estomac laxat jaaku ngay bind ñetti yoon bu góor bu jigéen bu nguula ngaana boole ko xobi rat ak xobi ngeer di ko naan guddi waaw fu mu fekk estomac da koy saafara ba mbir lu amul benn sikki sàkk ku bëgg ay kayit imam kayit yu mën a doon bindal sootu rahman aaya boo bind sa tur ak sa sant bu jeexee nga def ko ndomba wala nga def ko téere takk incha allahu taala kayit yi nga lijjanti da nga ko am moo xam muy da ngay lijjanti passeport moo xam da ngay lijjanti kayit maanaam visa laa bëgg wax visa kayit yoo bëgg a lijjanti rek kayit yoo bu lijjanti ci àddina mu të bindal li def ko incha allah sootu rahman ngay bind aaya boo bind daal di dogale foofu bind sa tur ak sa sant bindaal benn aaya def noonu nga koy topp ba mu jeex imam nga def ko rahman alamul quran ba mu jeex mooy siitu alquran moom la yàlla jàng ëllëg yawmal xiyaama imam ku jaay nga jaay ku jaay nga jaay waaw waaye nag li ma xaw a àndal moo xaw a jafe muy ndoxum piscine waaw amul piscine xam piscine moom fu am faa nga génn Mbàkke sax amul piscine imam da ngay bind piscine kii da ngay bind nu mu tuddati da ngay bind yaay imam bàyyi ma yooyu rek imam da ngay bind baatu bi yaa jaami yow mi aji boole nga bind ko 114 boole ko ndoxum piscine imam di ko wis ca la ngay jaay ndoxum piscine nga koy jëmbe incha allah taala ku jaay nga jaay ku jaay nga jaay léegi temps bi jeex na looy tàggoo rapidement imam di la jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal bokk yi nga xam ne ñoo doon déglu di jaajëfal ñu woote ak ñi bëggoon a woote mujj ñu mën a woote Baye Guèye Ndiaye ñoom ñëpp ñu leen di ziar baax soxna Diane Sey soxna moom bu sa Baye